salaamaaleykum axlu classe xam naa ni namoon ngeen ma. Pour certains, manger est un acte quotidien. Mais chez nous, c'est tout un art. Planète Cake vous propose ses services traiteurs pour vos cérémonies. moo xam ngénte, mariage, tour de famille ak bépp cérémonie religieuse. Derrière chaque plat se cache une équipe passionnée et déterminée. Les jumelles Oumy Borom waañ wi ak Mariama pour un travail minutieux rien que pour vous régaler avec les goûts les plus délicieux. Dégustez nos nems, fataya, mini pizza, beignets crevettes, cake salé et sucré, mini quiche, des box salés et sucrés. jaay la ay pot cakri ngalax servir la laaxu soow wala nëtëri yow mi xewle mariage kee dañ ko màggale gaw leen passé seen commande booli beñe bu mag wala bu ndaw. Avec Planète Cake c'est une cuisine au sommet de la perfection lekk gu sell te ànd ak hygiène boole ci nag ak ay bu lay jox appétit. Des jus de fruits 100% naturels lépp ci dooleel consommé local. Passez un moment de bonheur exceptionnel avec les jumelles Oumy Borom waañ wi ak Mariama. Pour les amoureux de l'art culinaire, Planète Cake est l'adresse incontournable du département de Mbour. Quartier Médine, à côté de la clinique Diop. Vous pouvez passer votre commande au 77 798 32 35 ou au 77 877 39 10. lekk bu baax te sell ci Planète Cake ci xew-xew bu munti am moo xam ngénte mariage tour de famille ak bépp xew-xewu diine ak suñu équipe bu professionnel bi ñu yoree bu la neexee da ñuy engagé ngay toog di dalal say gan ñu toggal la servir leen ba ñu kontaan. Planète Cake à Mbour, le bon goût à toutes les bourses. affaire yooyu day def effet.